wéyaat ak yéen waxtaan yi la ñëw nañ ci koñ gi dëkkandoo yi mbokk yi xarit yeeg am di jàmm muy seex bi nga xamante mooy seex Papa Gueye waaye képp ki nga xamante ni mooy mbokkam wax na ci jëmm jooju li mag wax na ndaw wax na deret wax na waaye sañ ñaa wax ni am na ko xamante su waxul rek bis bi mën na bañ a safe moo tax nag ñu ngi jàkkaarloog soxna Anta mu sell mi du jarbaat ci seex bi waaye moom rek moo ko sañ a wax yenn ñi te moo tax suy wax ci jëmm jooju xolam day sedd waaye seex Pape Gueye it suy wax ci jarbaatam day sedd ndax nit ku ne nag nitam te am nit nag suñ ko gisee rek sopp ko jàppoon ni ñaanu waajur moo tax ko sa ñaani jëmm ji itam am na ñaanu waajur ndax seex bi da koo jël taf ci wetam tax na it bañoon na sax ni du wax ci seex bi ni ko di nga wax de moo tax rek mu nangu lu seex bi wax kon duñ def dara lu nuyu ko ci tur gu sell bi muy soxna Anta mu sell bi waaye di ko wax ni mbokk soxna Anta mu sell bi ginnaaw buñ la nuyoo di la ziyaara nga bàyyi fépp fi nga xamante ni sa programme la parce que ku la gis xam ne yitte yi bëri na ndax nit ñi sopp nañ la rawatina yëngu-yëngu yu ngay def lan nga xam ci seex bi nga xamante ni sooy wax ci moom da ngay békk day mel ni yaa ngi jàkkaarloog livre bu ñu la tegal rek ñi la liiral. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal tam aussi seex bi nag sama ndijaay la. nijaay ju sa si man rek tërëku ma. nijaay joo xam ne nii mën naan du ci deret waaye si xame la nii rek ndax yàlla dafa dogal dañoo gisante woon si ay tolof ba yàlla dogal maa ngi moom ñuy nekk di dund mu jàppee ma ni jarbaatam daal mënuma sax wax billaahi bëggul lu ma naqari chaque jour lu ma neex lay dox day déplacé wu ñëw ba suñu kër xam nga ku la bëgg tamit xëy na mënoon na laa bëgg yemale ko kase si yaa ngi moom seen diggante mu nekk sa ndijaay nga nekk jarbaatam waaye dafa dem ba sama famille ak lépp tout affaire bi mel ni xam nga entre Gueye ak Seck rek affaire bi dem ba doo comprendre daal vraiment man mënuma sax billaahi mënuma sax wax si moom baax de laa ko xamal bëgg ñëpp koo ko indil ak nu dooleem toll sëñ bi li mu war dong moom dina ko def barki Seexul Xaddim laay waat man taalibey Bamba laa moom ma ngi nekk si waa kunta waaye damay dem ba daf may man pousser à ce que man may dem di déglu bu kunta di déglu doo sax comprendre daal ba pare chaque jour li mu lay wax mooy Anta del jaamu yàlla del julli del woor del topp sa ñaari waajur doo fi ñëw mu ko mu la xiital si boppam ak si li nga am non jamais daf lay c'est-à-dire daf lay pousse si mbirum suñ borom ba yow man dama naan lii est-ce que hasard n'existe pas billaahi loolu laa am si lu may wax mënuma sax wax billaahi lu suñu wax si moom barke yàlla du jeex du mus a jeex ndax baax lañ ko xamee koñ bii di wane dafa baax te koñ bii nii mu dëkk tey bi mu fi dëkkee yàggul man avant muy ñëw si koñ bii xam naa ko bi muy tuxu ba mu tuxoo ba ñu am 3 fan fee mu njëkkoon dëkk si laa fa ñëw fii ba mu fi tuxoo ba am 2 fan dama fee ñëw damaa woon ma tuxu naa ma ñëw fii mais koñ bi soo gisee ni ñu taxawoo si bis bam bii nga xam ni kon baax rek am solo man daal li may def mooy dama koy ñaanal yàlla defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram xéewalam yépp yokku tam bàyyi bëgg lekk ci loolu neex na wax ci sa nijaay jëlee ko ci xol waaye ngay daaneel it andi li nga xamante ne mooy reetaan loo nit ki loolu tamit tawféexal la Soxna Anta diggante bi nga xamante que sa nijaay léeg-léeg ngeen toog yéen ñaar rek wéet yan jàngat ngay jël ak yan qualité ngay gis ci moom sa xel du jëm it par exemple sa waajur bu la jur. Cheikh bi moom macha allah heure boo ñëwee si moom vraiment bu fekkee da ngaa jóge si diine ak l'islam soo ñëwee fi nga koy fekk loolu kase nga fi fekk doo fekk leneen. doo fekk dalay caaxaan wala dara loo xam ne du ñàkk fayda la chaque jour ki la naan xam nga képp ku la naan sangul ku ne sa taar la bëggal te moom boo ñëwee danaan la sangul la lay wax yow diw sama jarbaat bu ma rusloo bul def lii lii kat boo ko defee nii lay def doo ñëw fii kase mu jël ba affaire bi li ma wax sànq rek xëcc ko si boppam dafa lay jël delloo la li nga moom yàlla xam nañ li may wax nii du question de wax pour média moo ma tiim wala dara mais damay wax ak sama xol li ma dund parce que ku dee ku ne ak sa bàmmeel te su ma dee woon man du ma fa fekk moroomam du ma fa fekk mais damay wax ak sama aqulaay taalaay li ma xam si moom laay wax ak sama aqulaay taalaay. sa kàddu gu mujj loo koy ñaanal. maa ngi koy ñaanal gudd fan. wér gi yaram. tam santam bi ñëw sant Seck. kon seex bi dégg nga wax nga ñaanal ko. jóge na njiit si jërbaati waaye tey ñu ngi ci xarit bi nga xamante ni sañoo ñoo xaritu deret
xarit bi nga xamante ni sañ nañu wax xaritu mooy famille bi sax moom mën nañ koo wax te di jëmm ji nga xam depuis jouru gàmm bi ba ñu waxee suba la sañ nañ koo wax ba ci jour gi ba ci ëllëg si mu tëj këram bàyyi mbokkam bàyyi dëkkandoom yëpp ni Cheikh bee ma ko jaral mënoon na ni bokk maak moom ndey ak baay mën nañu bokk maak moom dara xarit moo ñu boole yàlla dogal ni xarit boobu da koo gëm mu jàppee Cheikh bi comme magam jàppee ko comme way juróom du ko jur kon nag dinañ jékk ci ni kàddu mu wax ci Cheikh bi nga xamante ni su dee benn fan la sax ñoom ñaar am na nuñ ko xamante ci kaw lu baax kon nag soxna Bintu ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel itam sa taxawaay ci kër gi di la wax nag sa mbégte ak sa bànneex ci Cheikh bi lañ bëgg nga fësal ko ndax am na ñeen ñoo xamante ni seen cofeel ci nit ki dañuy lott pour wax ko ngir cofeel parce que lépp lu daje fii su bëree su yàggee day tuuru kon nag occasion tey bii nga am wax ci nga xamante ni danga ko bëgg sa yàlla rek tax yàlla rek moo tax seen diggante am lan ngay mën a wax ci jëmm ji. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi leen di ziar bu wér. leen jox seen wàccuwaay di ko ziar moom tamit waaw moom tamit dëgg yàlla nit ku baax la. waaw depuis ba ñu xamante ba tey nit ku baax la benn kanam bi laa ko xamee benn façon bi mësul changé. waaw baax la ku bëgg doomu aadama la ku am yërmande waaw ku am yëg-yëg ci doomu aadama waaw moo xewle nag li ñu war mooy ñu taxaw ci bisam jàppale ko waaw te loolu daal moom lañu doon jéem yàlla dimbali nañu ci ba lépp daal alhamdulilah. ah kon mbokk yi jërëjëf parce que soxna Bintu loolu ñu naan lu duuf ci nag bi xajul ci cin gi lépp lu mu ëmbal ci sëriñ bi rek cofeel la ba tax na làmmiñam lottu na pour génn ko waaye nag sant yàlla alhamdulilah soxna Bintu ñu ngi lay kontaane sa cofeel ci sëñ bi kon nag ñu ngi wéyaatal waxtaan wi mbokk sëñ Pape Gueye Cheikh Pape Gueye géej la kenn mënut a cof rek dem parce que mbiram lépp a yaatu képp ku ñëw rek day bëgg a sànni ci moom kàddu yu seede waaye ñu ngi jàkkaarloo jëmm ji nga xamante ni moom tamit ku ko gisee xam ko ci mbaaxaay bi mën naa ni bañ a mooy carte d'identité parce que soo ko gisee rek reetaan na kaf jeeg reebeeg dal mais képp ku xamante ni xam nga Cheikh Pape Gueye rek mbégte diig dal ba pare ànd koog yar ak teggin kon nag soxna Mamy Ndiaye lañ jàkkaar loolu kenn du ko wax nag kan mooy Cheikh bi ndax ay doomu bàjjen lañu te nit ku ne rek suñu borom boole na la ak sa doomu bàjjen soo waxul ci moom kenn du wax ci moom kon soxna Mamy Ndiaye ginnaaw buñ la nuyoo di la siyaar di la ndokkeel sañ ngaa wax ci sa doom bàjjen kenn du la laaj loo war a wax ci moom. waa salaamualeykum maa leen di nuyu di leen siyaar bu baax waa Cheikh bi nag moom booy wax ci moom fii ba suba du jeex parce que dañ koy tënk rek ndax parce que Cheikh bi nekk na koo xamante ni nit ku baax la nit ku yaatu la nit ku laabiir la te ku ñëw da lay boole ci boppam xam nga nekk na sama doom bàjjen de mais mën naa ni dafa mel ni maak moom dañoo bokk ndey ak baay dafa sës ci man te man dama ñëw rek takk ko daal parce que dafa ma ibbil boppam xam nga nekk ku baax yërëm ma ndeysaan su ma amee problème sax su ma ñëwee dama ko koy wax mais da ciy taxaw mu nekk nit ku oyof nit ku baax nit ku laabiir ma koy ñaanal yàlla rek fu mu bëgg a yegg suñu borom yeggale ko fa yàlla jubale ko ak ay soxnaam may ko gudd fan ak wér defal ko xéewal bu saawaan baawaan defal ko bépp problème ci wét jërëjëf soxna Mamy kàddu yi dig na loolu ñu naan yàq mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziar di leen ndokkeel ci gàmm bu ñu jógee muy démb di gàmm bi ku ko waral mooy Cheikh Pape Gueye waaye umpi woo leen itam am na kilifa waaye kilifa Cheikh bu Bekkaay moom la ñu jàkkaar loolu itam mbokk yeeg dëkkandoo yi ñëpp wax nañ ci jëmm jooju tey waaye tey sañu ñoo dem te jaaruñ ci kilifa yi kër gi ab kër nag soo su duggee it am na kilifa soo ñëwee wax sa soxla te demoo ci kilifa bi mook zéro yam kon tey nag ñu ngi yeesal si ni njébbal du sàkku it ñaan ci jëmm ji toog waaye du ko ñaanal yàlla na fi yàlla yàggal taxawaayam yàlla may ko fan mu gudd ak wér gu yaram jëmm ju amoon xew-xewu démb muy Cheikh Pape Gueye sëñ bi ci loxo sëñ bi la nekkoon waaye duñ def dara rek jox koy kàdduy ziar wax ci nag sëñ bi kan mooy Cheikh Pape Gueye nga xamante ni ci seen loxo la nekkoon.
bismillahi rahmani rahim la in shakartum la azidannakum wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. waaw mbokki jullit yi ñuy seetaan di ñuy déglu ñoo ngi leen di nuyoo mbégte, ñoo ngi leen di nuyoo kontante, ñoo ngi leen di nuyoo cofeel, di doole santati yàlla ci li nga xamante ni bi moom la yàlla def muy dogal boo xamante ni bi dafa jara sant, ndax yàlla di dolli ci kuy sant. comme ni nga waxee jëmm di Cheikh Bou Bécaye, dëgg la Cheikh Bou Bécaye mooy sunu kilifa, mooy sunu waajur. bu ñu yàlla dogalee ñu nekk taalibeem di ko tarbiya ba yàlla def ma wàccee ñuy dem ba nga xamante ni bi yàlla def ne béréb bii ñu nekk tey yàlla teg ñu fi ci leeram ak barkeem ak ñaanam ñu nekk xalifaam. kon boo waxee ni jëmm nii di sëñ Bou Bécaye amuñu fenn foo xamante ni bi fu ñu am tolluwaay ci moom la ci lenn, ndax moom ngëneelu yàlla la goo xamante ni bi dafa wàcc ci kaw suuf. ngëneelu yàlla la goo xamante ni bi dimbalikatu jàmm yàlla yi la, ndimbali yàlla koo xamante ni bi boroom jikko ju rafet la, di boroom yërmande, sotti ñi tamit xiiwal ak mbaax. ni mu ñu sottee xiiwal ak mbaax noonu la ko sottee ci ñi nga xamante ni bi mooy jëmm ji fi teew nekk fi sunu taalibe di Cheikh Pape Gueye. ndax Cheikh Pape Gueye sang la, woy juróom wu góor yi tamit sang la, muy Cheikh Malick Gueye nekkoon jëwriñ joo xamante ni bi sëriñ bi moo ko teewoon fee ca Caaroy ci kaw ngërëm ak ñaan. yàlla defoon ni tamit mu nekk kilifa gu mag a mag goo xamante ni bi bu yàlla baaxe woon la ci baatin, mu doon faj aajo yi nit ñi di jóge fi nekk yi tamit. bu mu làqoo dëddu Cheikh Pape Gueye mii nekk xalifaam, ñun tamit ñu nekk xalifa sëriñam Cheikh Bou Bécaye Kounta, ñu jox ko ndigal woon ko ne ko kat la sa waajur doon jëfe war nga koo jëfe, la mu taxawe woon war nga koo taxawe. yàlla dogali tamit ci mbaaxam ak xéwal cëral ko ca lu ëpp li mu cëraloon baayam, waaye loolu lépp yi tamit ñaani sëriñam la ak ñaani baayam. li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ana daawati jiddi Ibrahim alayhi salaam. loolu mooy li nga xamante ni bi mooy Cheikh Pape Gueye nit ku xam boppam la, ku am valeur la, ku am fu mu tegu la. ay maamam nekkoon ay taalibe ci sunu maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta radiyallahu taala anhu, nekkoon ay taalibe yu nangu, nekkoon ay taalibe yi nga xamante ni bi maanaam yu toppe woon lañu am pas-pas boo xamante ni bi amul woon sikk sàkk. kon dañuy wax ni dara jomb ko. lii nag moom salaamaaleykum ji rek la, aleykum salaam ji mi ngi ñëw. ndax doomu aadama soo xamee sa bopp, xam sa valeur, xam li la yàlla sant, teg sa tànk bi nga xamante ni bi say waajur di seen kilifa, di say kilifa foofu la ñu tegoon say tànk, ndoorte li nga xamante ni bi moom la yàlla def ci yow mooy barke ak xiiwal. ba tax na bi nga xamante ni bi tàmbali naa gën a gis yokkute ci ay mbiram, moo tax ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. ñun tamit bi nga xamante ni bi ñëw nañu gis li nga xamante ni bi moom la ñu yàlla defal ci moom te ñu yéene ko ko, bëggee woon ko nii, ñun tamit ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. yàlla na yàlla dolli te def jàmm. macha allah sëñ bi lu ñu réeroo nit feeñ na diggante Cheikh Pape Gueye ak seen diggante seen woy juróom ñu ngi ci ànd ak mbégte bu baax
di la wax ñi tam kan mooy waajuram boobu nga xamante ne tey sañ nañoo wax ni yaay xalifa kër ga muy Caaroy loolu noo ko yëgee ak ci yoonu siraatal mustaqim bi nga xamante ne bàyyil nga leen ko ba xam ñu ngi ci yoon googu leen du ko wéyal. waa xam nga mbiri sunu borom bi tabaraka wa taala continuité la te am na ay jaami yàlla yoo xamante ni bi ak jagle lañu am. Cheikh bu Mouhamed Kunta radiallahu taala anhu dafa amoon jagle ndax mbindaafun la boo xamante ni bi ku yàlla sàkk la kaweel ay mbiram kenn mënul ni kii mooy sëriñam waaye tamit fépp foo xamante ni bii ni fi yàlla dina fa toll rek moom Cheikh bu Mouhamed Kunta am na fi boobu tolluwaay kon su fekkente ni bi loola daa am Cheikh bu Bekaay di doomu Cheikh al Bekaay te taawu Cheikh bu Mouhamed Kunta di leeram Cheikh Malick Gueye doon koo xamante ni bii tamit taalibe boo xamante ni bii ku amoon pas-pas bu dëggu digganteem ak sëriñ bi ba am fu ko sëriñ bi teg day doon loo xamante ni bii maanaam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum nit ki la nga nuru lu nu ne yàlla dalay attee ca loola nga mel na ñooña ba tax na ni ñuy fajee soxla ci kàttanu yàlla ak mbaaxu Cheikh bu moom na noonu la doon fajee ay soxla ci kàttanu yàlla ak mbaaxu Cheikh bu kii nga xamante ni bii tamit pas-pas boobu mu ngi ci moom muy doomu leer di sang waayam di sang fajuk aajo googu nga xamante ni bii moom la yàlla def ci ay kilifaam loolee tamit la yàlla def ci moom waaw macha allah ñeewul kenn waaw te am na li nga xamante ni bii moom la ko yàlla sédd ci baatin sédd ko ci leer ba ku ko ni jàkk rek di nga xam ni kii am na fu ko yàlla teg loolee nag di la am solo ñu ñaan yàlla na ko yàlla lafal cat te musal ko ci ndog te gën a guddal aw fanam te bu ñu demee ba ci kanam dangay xam ni Cheikh Pape Gueye mii di xalifa Cheikh Malick Gueye Cheikh Pape la waaye dinañu xamaat lan mooy Cheikh Pape wasalaamaaleykum macha allah. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad alhabibi wa nahwa shafi min fadlika wa ala alihi wa sahbihi wa sallam di doole gërëm nag waa DMTV daam mi nga xamante ne bi ngor ak kóllëre moo ko bàyyi ci kër gi ndax télé bi nga xamante ni bi moom lay yor nii def ko chit ñi ngi ñaan yàlla mu nekk ay télé li tax mu tudde ko Ndiassane TV ngor la ak teraanga joo xamante ni bi daf ko delloo njëkkal kër gi ndax ba mu ñëwee ni cëpp fi nekk ci loxo soxna Khady Sarr mu teral ko teraangaal ko xam lan mooy daam tamit doxe na ko xam lan mooy Ndiassane waaw ba tax na lépp loo xamante ni bi lu muy dox la ànd ak ñi nga xamante ni bi ñoom la àndal ci wàllu liggéey bi rek yàlla na ko ci yàlla defal yokkute defal ci xiiwal képp koo xamante ni bi ko ànd ak moom te yow tamit yàlla na yàlla guddal saw fan barkeel la ci daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke maam Cheikh bu Muhammad sallallahu Cheikh bu Muhammad mi nga xamante ni bi mooy borom ngëneel. jërëjëf su ko defee mbokk seen xarit si seen doomu ruu wala it seen caat moo safoon ak yéen rek di woy ak yéen ci site bi jàkkaarloo ci ne xalifa bi suñu sëriñ suñu xarit suñu wasila waaye nag di lay wax ngeen abonné ci site bi muy DMTV ku ñu soxla rek numéro jaa ngi ni 77 633 03 79 ku soxla nag suñu numéro Tigo 76 451 50 50 kon mbokk yi cant ak cant muñ ak muñ lee bañ gàcceeg dee bu ñaaw ñi gërëm ñaari waajur te ngeen fonk ñaari waajur yi jërë ngeen jëf